voilà Cheikh Mbengue tey ñu ngi fii ci journée seetal suñu réew bi ànd ko waa Pastef Touba ak waa cadre de vie noo gisee taxawaay bi nga xam ne waa Pastef taxaw nañ ko ak invitation bi noo ko gisee. waaw Cheikh naa maa ngi lay nuyu ñi nga xamante ni ñoo ñëw fii yëpp muy waa Pastef ak waa ci journée set setal le président de la 9e édition lu am solo la jàpp naa ni appel bi tamit waa Touba moom réussi nañ ko bu baax a baax ñu leen ci sant ci gën a woo ñu gën a mobilisé wu di génn di setal suñu réew nag di setal suñu réew am gi mu am solo mooy dina yokk tamit wér-gu-yaram nit ñi xam nañ ne set dafa am solo bu baax ci dundu noo gisee génn gi nga xamante ni gis nañu woote yi njaa woote yëpp mais tey dafa mel ni mobilisation bi am na solo lool. vraiment mobilisation bi am na solo trop mobilisation bi am na solo trop loolu nag moo tax dañuy félicité waa Pastef bu ñu félicité waa Pastef rawatina waa JPS pour gën a patriotique ay jeunes lañu loolu nag wane ni ñoom xeex bi ñu xeexoon ba projet bi agsi fi mu war a agsi mooy le 24 mars ñu gagné élection présidentielle yi ñu continué waat ba joxaat leen pouvoir législatif ñoom tooguñu benn yoon waaye ñi ngi gunge projet bi ngir réussir bi nga xamante ni bu ñu doxalee ba 5 ans ba war a wan Sénégalais yi bilan bi moom dina ci bokk réew mi fi ñu ko fekkoon ci ak set ci ak taqate setal nañ ko waaye set boobu dafa yemul rek ci yor ay bale di bale waaye daf ci bokkaale setal administration bi jële fi corruption jële fi yeneen ak yeneen ni ñuy setalee mbedd bi noonu tamit la président de la république premier ministre di setalee administration bi kenn directeur général yi di setal direction yi ñu jiite ministre yi di setal ministère yi ñu jiite même juge yi sax ak magistrat yi di setal foofu fa nga xamante ni foofu la ñu nekk ci tribunal di fa amal ay jëf yoo xamante ni méngoo na ak li nga xamante ni moom la askan bi def xaar ñoom bañ ko teg ci benn par. ba tey dañuy wax ci wuy si gi rek maanaam mu mel ni comme nit ñi ni ñu wuysee ndax dafa nekk waa Pastef Touba rek ñoo woote wala cadre bi wala dafay woo yeneen i association wala nu mu. waaw Touba dafa nekk dëkk boo xamante ni spécial xam nga samedi bu njëkk mois bi suba la mais Touba ñëpp xam nañ vendredi ci la ñuy liggéey ba seen jour boo xamante ni ci la ñuy repos léegi nag jour boobu boo ci wootee ñëpp dinañu génn te tamit ñëpp xam nañ ne waa Touba fi ñu teg projet bu Pastef dëkk bi xëy na fi la diabolisation bi dañu fonk Pastef li ñu contribuer ci seen xaalis ci projet bi amul benn commune bu ko def département bi ñu doon li mu ci def amul benn département bu ko ci def ci résistance bi amoon ci département bi amul fenn kon boobu bu journée set setal ñëwee commune bi ak département bi def ci loo xamante ni lu kawe njort la vraiment lu ñu mën a xaar la daal ci Pastef ndax Pastef daal wax dëgg yàlla dëkk waa Touba jàpp nañu Pastef waaye bu am Pastef jàpp nañu Touba ndax régime bi bu mu fi ñëwee ba léegi lancé nañu ay projet yu am solo yoo xamante ni jëm na si naaj bi kon fi leen waa dëkk bi teg ñoom tamit merci Cheikh Mbengue